asalaamaaleykum mbokki internet yu safoo Dakar Instant mbégteeg contentement la ñuy am saa su ne di jàkkaarloog yéen alors nee naa ko ni ñu koy faral defee saa su ne émission bi ngeen xam ne da ngeen ko taamu ba tax na bu ñëwee nee naa ko képp koo xamante ne yéen da leen di neex incha allah Dakar Instant da koy seeti daal di leen koy andil nee naa ko de part ci li nga xam ne da koy yëngu ak aspect mu koy defee waaye comme son nom l'indique star à l'instant ni ñu koy waxee saa su ne képp koo xamante ne rek dañ ko ciy dalal macha allah dafa xelam dafa màcc lool ci la muy yëngu moom kenn dootu ko présenté ci mim réew nee naa ko Mouhamed Touré la tudd waaye bu ñu ko waxee tey duñ ko xam nee naa ko sama invité dafa doon invité bu spécial invité boo xamante ne macha allah dafa bari facette te nee naa ko volet boo ko jox da ci yëngu muy Grand Laye bu idole Grand Laye te moom mooy invité li nga xam ne star à l'instant ci biir Dakar Instant Grand Laye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay madame Mbengue bu Dakar Instant. kon pour l'instant daal fii la. waaw fii la. Ok, d'accord. On va valoriser cet instant alors. Absolument. N'est-ce pas? C'est un plaisir de vous recevoir. Merci beaucoup. Je suis le premier protecteur des enfants. Même hors de mon cadre professionnel, dans la rue, c'est les enfants, ma vie. Non, je ne le supporte pas. xale yi te ñun dañu war a bàyyi xel. xale yu njëkk yi xëy na bariwuñu woon xel. dañu ragaloon ndax yar bi dafa sévéroon mais léegi les parents sont plus proches des enfants les enfants sont plus aussi prompts actuellement à réagir parce que influence bi dafa bari te télé yi réseaux sociaux les gosses avant 2 ans ils ont compris donc ñooñu ay complices lañu ay partenaires lañu ay wéttal lañu mais là c'est extraordinaire donc ngay xool kooku c'est bout de bois de Dieu nga di leen inculquer les bonnes manières di leen infuser des valeurs xam nga ay comportements ay attitudes ñuy màgg à ton image mais kooku ku bëgg a faagaagal dafa lay tooñ dafa lay def la naqari waaw man loolu duma ko supporter man nag gars yi nag parfois kuy maltraité xale dañ ci jàppante ba mu saf-saf waaw loolu ñoom xam nañ ko ci man alors loolu xam nañ ko ci yow mais aussi ñu nemmeeku jamono gi mën nañ ne depuis fin 2019 ak début 2020 bi nemmeeku li ñu nemmeeku ci violence ci mim réew dafa bari trop nee naa ko dañ koy déglu fii tey suba fee gannaaw suba fee mais li ci ëpp mooy ci région yi te du am benn suivi lu tax loolu waaw mais loolu c'est un phénomène de société peut-être ci nit ñi la ñoom ñoo amatul nit ñi ñoo amatul xel nit ñi ñoo amatul sago nit ñi ñoo xamatul lan mooy seen cër parce que nit ay garabam waaye nit njaay ci boppam nite mooy garabam nit da ngay nite lu ko ma yàgg bàyyi may yéen a yem parce que yenn comportement yi ngay gis ñuy wax actuellement surtout mooy violence yi ñu def ci xale yi yenn yi ci daara yi la yenn yi ci mbedd mi la yenn yi ci biir kër yi la n'est-ce pas loolu doy na waar du yëfu nit parfois ma dégg à l'intérieur un enfant de 2 ans ou de 3 ans a été trouvé égorgé yóbbi nañ benn membre wala naana mu mel ne non mais je ne comprends pas léegi nag kan moo am en charge loola peut-être dañ koy sëpp toujours état bi dafa am une partie mais la première sécurité c'est plutôt dans la maison c'est dans le quartier mais pourquoi pas les jeunes duñu organiser pour sécuriser leur quartier wala leur domaine d'habitation mais war na mën a nekk ñun bu njëkk mag ñi ñoo daan teel a tëri xale yu góor yi ñu ngi ci mbedd mi surtout bu tàngee ñu ngi ataaya ñu ngi nuit blanche wala ñu ngi bolo ñu ngi damee des tas de trucs ku dugg ci koñ bi dañuy xam ne boo ko fi ne daal loo fi def mais quand même mais booy yi léegi moi je ne comprends pas ñun suñ koñ daaw fu duggee noonu bu ngeen a xamulee non du yomb non du ñu may dara mais en tout cas c'est l'affaire de tout le monde léegi nag sécurité bi ëpp solo mooy sunu frontières yi malheureusement avec les lois de la CEDEAO libre échange la mais néanmoins war na mën a am un contrôle strictement rigoureux aux frontières parce que xale yu ndaw yi nga gis si mais dañuy taxawaalu ñu leen di yelwaaloo naan ay taalibe lañu mais frontière bi la ñuy jóge ils viennent des pays voisins ay Guinée-Bissau kii ay Mali des tatoues mais dafa la koy wax les gars les exploitent n'est-ce pas duñu leen jàngal alxuraan mënuñu tari benn saar qu'est-ce qui se passe yelwaaloo leen ci par force yow waa ji yaa ngi lu ci koñ bi yow jàngalekat bi nekk dans l'opulence parce que chaque jour ñu le 50 000 yaay dagg bu mu gàccee ci koñ bi xale jigéen sax yow yaa leen toppatoo
yow baadoolo bi yow doxandéem bi soog a ñëw. alors am sa néeg bu baax sa écran plat sa télévision nangam nangam xale bu jigéen bu am sa soxla 5000 10 000 yaa koy fekk. mais tu te crois tout permis n'est-ce pas. au détriment de cet enfant que tu exploites te bu xaalis bi manqué nga duma ko. surtout. te moom bala muy mun a wut lu lekk mooy na téeméer bi nga ko sas mët nga soog ko bàyyi mu soog a dem yelwaani mais fan nga ko teg loolu lañ ne war nañ ci jóg mais je pense que la direction wala le ministère mu ngi ci bu baax te dootul yàgg. avant fin mars bi ragal naa ne ni daan décision yi dina tege si yoon. d'abord xale yu jigéen ñi dañu trop précoce. lu am solo dañuy am jëmm. seen jëmm. moo leen ak éducation physique bi nga def ci école yi mu joxi leen. surtout. tu vois ñoom itam ñuy seetaan télévision yi ak yenn lecture yi. di gis seen image ci yeneen i xeet. nu ñuy jëfe ñu bëgg a copier. ni ñuy solo yëpp ak ni ñuy solo. waajur yi aussi seetaan bàyyi leen ci. wala ñu sàggan ba bu xale bi amee nu muy solo bu génnee soppeeku. aussi loolu doo ci bàyyi xel. dañuy daal di am sañ-sañ. dañuy fàttali seen cër. àdduna da leen di nax. magu saay-saay nag suma genre gi. ñooñu lañ soxla parce que ñoom duñu génn ci bon duñ ci jóg. def nañ kook maam yi def kook ndey yi def kook bàjjen ak tante yi léegi cuuj yu ndaw yi ñoo leen saf ñoo leen dese mais. dafa mel ne su ma la déggee ci say kàddu réew mi dafa bari magum saay-saay. mais mus fee jeex waaye dafa yokku. lu tax mu yokk. ah je ne sais pas xale yoo ko yokk nag ci seen melokaan seen bind ak seen moddi doxalin ak nu ñuy jëfee te waajur yi aussi léegi talatuñu. amatuñu temps parce que. waaw ñu ngi topp rek am bi koom-koom bi di wuti rek waa dóor waa nangam du fi génn fii mais la plus importante richesse. dans la vie. c'est ta famille. Absolument. c'est tes enfants. parce que éducation de base bi nga war a def ci ñoom. mais dafa am solo ay valeur la da ngay woote wax ak ñoom. yar leen yedd leen. mu def nag suñu nga woo ko ne ko du nii nga gindi ko tu peux ne pas taper. mais jàkkaarloog moom ci bor. wax ak moom fulla ak fayda ak dëgg xamal ko mooy kan xamal ko fu mu bokk xamal ko lan mooy valeur doomu aadama xamal ko lan naka la war a comporter woo c'est des attitudes c'est des comportements c'est des valeurs waajur yi ñoo ko war a waxuma sa inculquer mais dañu ko war a infuser xale yi man de comportement yi ma am yow dama ci sant sumay waajur fu ñu defee yenn sa yow bu fa sa taxaw tu dégages sa yoon ne boo ca mënul dara boo mënul fay lakk wala boo leen mënul raisonner demal sa yoon waaw xam nga lan moo ne si àdduna nit ki dafa am lu moomal boppam ba mu jeex tàkk da koy mate mais da koy doxe te di ko jëfe dafa am loo xam ne da nga ko bokk ak nit ñi c'est le sens de la répartie am na foo yem ni des nit ñee ko moom bu ci ëppal xamal fooy yem am na loo xam ne sa yoon nekku ci da nga ciy maandu man am na yoo xam ne dama ciy maandu bien que du ma neex parce que mënuma ko dara day dagg sax pour bu méttee métti bari na góomu xol yi métti surtout jamono bi ñuy dund. te jamono gii comme li nga wax magum saay-saay je ne peux pas concevoir magum saay-saay naam te ngaa ut ab njagamaar boo xam ne yéen ñaar di ngeen def lu leen neex waaye di ko def ci gone yi ñi nga xam ne xaw ma ceeb bu sew lañ leen di xool. loolu de xam naa ne war nga am chance bis nga dajeek magum saay-saay mun a bëgg kanam gi nga laaj ko mu tekkil la ko faram fàcceel la ko man xaw ma la ca nekk nu mu demee waaye daal en tout cas dafa takkar naa si. kon dafa mel ne ni ngay waxee nii dafa mel ne dañ ci am góomu xol. waaw mais du ma neex parce que yi may gis ci réseaux sociaux yi ñu koy def xale yu jigéen ñi. yenn yi seen waajur yi ànd ca. mais mu mel ne yow sax xale bi yaa ko autorisé pour. mu am fit dox mu jëfe loolu. parce que si tu n'étais pas consentant. loolu du mës a mun a nekk. mais bu fekkee ne tekki. baat boobu dafa xew léegi. dama war a tekki dama bëgg a tekki dama war a am dama war a fés. ak buzz bi ñëw. moo ñuy fés. di wut buzz donc da nga bëgg a bokk nga yàkkam ci sa àdduna yaa ngi gis koo xam ne nii peut-être bi mu laata agsi fii boo doo xam fu mu jaar mais tey nga ne par force foo nga mel ni moom te yemu leen ay at yemu leen jamono yemu leen àdduna xamoo fu mu jaar nga ne te ngay gone su ndaw say waajur wala la xamal fi ngay xool ak foo teg sa tànk ñu naan la waaw kii def la jomb loon nangam seytaane mun na laa mën parce que la nga bëgg ci leen lay onze ci leen lay appâté
mooy siiw. naf su bakkan jërëjëf ah ba yenn yi nag parfois ñu utal la nekk sax. di ko fay. waajur yi ñu nga dëkk ba wala ñu ngi fii ñu ngi koy xam. seen yoon newu ci parce que enveloppe bu ñu lay jox weer de nga jox waajur yi muy faj seen affaire. waaw mais yow mais tu deviens un objet de vice et de tout ce que tu veux. Prostitution la lu ne la n'importe quoi. Et je choisis bien mes mots. Absolument, tu as parfaitement raison. Ah oui, ça c'est de la prostitution. Xale yu góor yi aussi c'est des gigolos. Ils font beaucoup de sport un peu partout parce qu'il y a des vieilles mamans wala de vieilles divorcées yoo xam ne ni elles ont besoin de fortes sensations booy la ko jox mais dootu sama classe. Je sais moo tax man li ma neex ci moom dafa xam démb xam tey boo gisee ni muy waxee mu leer na ma yaa ngi ko dajeeg magum caay xam naa ne xaw ma fu may dajeeg moom waaye bis bu ñu dajee itam nañ ko laaj ci li nga xamante ne ñoom lan moo leen ci neex mais aussi da nga wax sànq yu am solo parents yi dañuy nekk fu sore ñu leen di yónnee xaalis ñuy lekk mais lu tax ñoom bu ñu leen di yónnee ñuy lekk du ñu wax bu ñu toogee ba am tuuxi duuna rek ba li nga xamante ne li nëbbu woon bu nee fàng daan ñu soog a réagir procureur police dig ñëpp dugg ci biir coono bi luy waral loolu. jaaxal na ma parce que je sais pas xaalis moo neex te ñu bari amuñ ci ngor. jamono bi yëf yi metti na. mais boo goree rek di nga ci génn. paa yi noggutu xale yi tamit. paa yi noggutu xale yi dañ leen war a duma. waaw mag mu wàcc yoon dafa war a tegu ci kawam. Il faut une application rigoureuse et strictement de la loi man loolu laa gis boo tooñee dañ lay caw man bi may jàpp ci taalibe yi am na ci ay sëriñu daara yu wax mbubu sëriñ daara yu jaar sàkk naka su dul noonu keroog man ak ndawal buur yi ma àndaloon bay leen jàppee loi bi daf ne xoolal fi affiche bële loi bi daf ne il est interdit de faire manger un enfant c'est de la traite. Mais bu ñu si jàppee tu es pas passible d'une peine de 2 ans à 5 ans de prison et d'une amende de 500 000 à 2 millions de francs. C'est la loi 75-77 qui depuis le président Senghor qui n'a jamais été exécutée ñi ko osé woon exécuté daaw la woon 6 mètres coraniques lañ ci téye au lieu ñu 6 mois lañ tëdd pression bi daw état bi français ñu bàyyi ñu génn moo tax ça les encourage mais il faut une application rigoureuse de la loi. te gars yi bañ ko def ak fébrile dafa war a saf. oui non yéen ci biir mënuñ ko wax. mais buñ man grand laay day bu ma nguur gi joxoon doole. ak les moyens. man gis am naa ci gis-gis te am naa ci pexe te kon dama koy fekk. Aïcha waxtaan bi neex na naa ko li duf ci nan bi xaju ci cin bi nee na bu ko état bi joxoon ak li nga xam ne mooy yoon ci mbir bi nee na ko képp koo xamante ne da ngay def xeetu ñaar tamit na la teg ci yoon. bu baax loo xamante ne macha allah sooy wax soxal lay tooy c'était un plaisir Dakar Instant. tey seeti ko moom Mouhamed Touré bu gën ko xam ci Grand Laye macha allah nee naa ko heure bu ñu toggee genre yu mel ni ñi ñun ak lépp loo xamante ne wax nañu ko ci du ci ñun waaye ñoom ñoo ñu jàngal ñoo ñu xamal encore une fois te suñu xam-xam gën na yokk ci moom ndax xamal nañu loo xamante ne naam xamuñu ko woon ñu koy sant di ko gërëm ci disponibilité bi nga xamante ne may na ko Dakar Instant c'était un plaisir mbégteeg bànneex ko ëllëg di ko defee ñu jàkkaarloo keneen lépp loo xamante ne naam dafa fës ci wàllum actualité waaye xelam màcc lool ci la muy yëgoon nañ leen ko baaxee ko jërë ngeen jëf. waa Dakar à l'instant bëgg naa leen. loo wax ci Dakar Instant. mais dama ni ca kaw ca kanam. lamp yi tàkk na. ndar ràññ mooy site bu baax bi ndekete man musuma yoortatu nekk site bu wóor baa ngi nii site bii nga xamante ni boo ko dégloo sam xel dal set nanu wir nanu te la ñuy wax baax na information yu baax na ñuy joxe Dakar a ngi nii. Dakar Instant la ñuy bëggee ci Sénégal. Dakar Instant, vivons l'instant.